Africa 7 ñu am ni mbégte dalal Ngaaka Blindé mu am bés boo xam moom lay waajal muy le 13 décembre Grand Théâtre Ngaaka le 13 bi. waaw maa lay nuyu di nuyu internautes yëpp yu nekk di suivre émission bi waaw le 13 bi Grand Théâtre la comme on dit waaw parce que jóge nañu arène nationale nit ñi doon wax ni mën na nekk wala mënul nekk ñu jóge fa ak réussite sant ci yàlla bu baax a baax cette fois ci ñu ne peut-être arène nationale am na ñoo xamante ni gëmuñu woon ni mën na nekk ci fu mu nu mu enclavé ci peut-être voilà souci de sécurité bi ci maire ak pas yi nga xamante ne amoon nañ envie ñëw ba pare xalaat ni peut-être agression yu bëri dina ci am yàlla suturaal nañu ba loolu yëpp amul mais dañu bëgg a jox chance ñi nga xamante ni bëggoon na ñëw arène nationale te mujj ñu am chance ñëw arène nationale ñu ne nañu jël Grand Théâtre mu nekk benn salle boo xamante ni dafa prestige bon feesal ko wala ñaax ko feesal du défi mais ñun li nekk défi suñu toujours mooy nan la ñuy def pour joxe spectacle pour nit ñi nga xam ne dañuy ñëw di seetaan ñu gis loo xam ne mosuñu ko gis man damay bëgg chaque show chaque scène yu may def nit bu ñëwee bu jàllee ñëw gisaat lu bees donc Grand Théâtre innovation la waat encore ñu koy jox avocat yi mu nekk show boo xam ne dañ ko déjee 100% avocats yi c'est la nuit des avocats. mais pourquoi pas pub bi dawul ci le 13 bi parce que bu ñu xoolee événement yi bëri na ci décembre bi yow nga ñëw le 13 ça même fois nga def ay pub i ko nekkul Ngaaka tamit dafa kii boppam wala soit instant bi dafa aay parce que pub bi dawul. non en fait pub bi daw na sax quoi parce que je pense que depuis il y a 3 mois wala 4 mois nit ñi xam nañ ngaa xam leen day dem le 13 décembre Grand Théâtre te tey am nañ communauté comme li ñuy wax ne communication du doy am nañ communauté boo xamante ni ñu ngi ñuy suivre si suñu ay plateforme ba 24 heures sur 24 xam nañ lan la ngaa xam leen di waajal ak lan la ngaa xam leen di def donc du problème du ay problème communication Grand Théâtre je dirais pas xeebu ma quoi salle la ba pare salle bu mag la salle bu gën a mag la ci Sénégal mais feesal ko du nekkul défi si ñun du dina lu mooy défi bi lu nekk défi bi mooy. arena 22000 places yi assuré nga 15. waaw 22000 places yi mën nañ ne feesal nañ ko parce que tey ku xool événement arène nationale bi xool li fa ñëw ci mbooloo parce que Ngaaka Blindé am na chance buy def concert nit ñi di jóge ay Kolda nit ñi di jóge Fouta nit ñi di jóge Louga nit ñi di jóge ba Touba. dégg naa Gambie. waaw ba Gambie di ñëw di fekk si show Ngaaka Blindé donc sant ci yàlla bu baax a baax feesal bi nekkul défi mais ñun toujours li ñuy xeex mooy bu nit ñi ñëwee suñu événement ñu jëlee fa mbégte xam ne spectacle bi am na lu ci Ngaaka Blindé yokk ba beneen yoon bu ñu wootee ñoom ñu mën a ñëw. ok merci beaucoup jaajëf merci beaucoup.